muridun saadiqun soppeek boroomam te fees dell ak Sëriñ Tuuba boroomam muridun saadiqun soppeek boroomam te fees dell ak Sëriñ Tuuba boroomam. Mina shaytaan rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, dama narutoon a wax waaye dama seetu sama xel am lu ma wax ma ni ginnaaw fii Sëriñ Moodu Kan moo waral daje bi te xasida gi ci moom laa ko def ma ñëw fii toog ba dem jàngaluma leen ko daal loolu daal defe naa jaaduwul moo tax ma wëlbati ko bëgg leen ko jàngal waaw ngeen xam kan mooy Sëñ Moodu ndax dama ko tënk rek dégg nga auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim mu ne qaala lay kan fi marsiyati cheikhi wa walidihi a cheikh Mouhamadin Kan mu ni taala intizaari wa taftiishi wa ma waqaat ayni ala misli cheikhi Moodu Kan fa bakat nee na toog naa lu yàgg-yàgg di xaar aka di seetlu ne ba fi mu ne sama bët bi tegagul ku mel ni Sëñ Moodu Kan nee na sama bët bi daal di jooy moo tax mu ne talantisaari wa taftishi wa ma waqaat ayni ala misli cheikhi Moodu Kan fa bakat kama baka kullu man kaana yaarifuhu kama baka kullu man qad kaana yaarifuhu wa yartajihi ida ma naibadu arad ni ko noonu la jooye itam képp ko xaman Sëñ Moodu te gisatoo ko ndax saa yoo xam ni ay jaaxle ñëw na ci nit ki bu demee ci Sëñ Moodu rek sa jaaxle yooyu faju falwaafiduuna zawul xaajaati kulluhumu fi xayratin baadahul xaajaatu ma qudiyat nee na boroom xaajo yi day ñoom ñëpp jaaxle nañu ndax Sëriñ Moodu daa faj aajo yi ginnaaw nag dem na kenn gisatul ku mel ni moom moo tax ma ne anna lana baadahu man yarhamul fuqara fa yarji'ul kullu wal amwaalu qad busilat fan la ñuy jëlee ci koo xam ne ki ginnaaw Sëñ Moodu da yërëm way ñàkk yi nga xam ni boo ñëwee rek booy dellu dañ lay jox a jox ba tabaarkàlla kooku fan lañ koy jëleeti ma ni anna lana man ida ma daxru xawafana azala ahsanana fawran wa ma rajaat fan la ñuy jëleeti koo xam ni kii boo xamee ni àdduna fan la ñuy jëleeti koo xam ni bu nu jamono tiitloo ba nu jàq mu dañal sunu njàqare yi te njàqare yi dootu dellu si fu nu koy jëleeti anna lana man idal amraadu qad laxiqat ajsaamana fadaa zalat wa ma laxiqat fan la ñuy jëleeti koo xam ne bu nu tawatee rek ñëw mu ñaanal nu daal di wér fu nu koy jëleeti ginnaaw Sëñ Moodu anna lana man idal masjuunu laada bihi fi sijni utliqatil ajsaamu fantalaqat fan la ñuy jëleeti koo xam ne bu nit ki bu ñu ko tëjee kaso bu nekkee ca kaso bu ne wéeru ci Sëñ Moodu Kan rek ñu génne ko fu ñu koy jëleeti rabbaahu waliduhu tiflan wa allamahu hatta atatu fununul ilmi wajtamaat bàyyi moo ko jar ci bi muy gone jàngal ko ba mu dajal xeeti xam-xam yi moom Sëñ Moodu Kan wa baada dalika qad jaaha alqadima bihi faxtasahu bi xusuusaatin alat wa badat ginnaaw bu ko Sëñ Mor Barxa jàngalee ba mu dajale fànnan yi da ko yóbbu ci Seyxul Xadim moomee jagle ko ay jagle yoo xam ni yu kowe la min baadi tarqiyatin daamat sinina bi ma fiha min alxayri fi Jurbel fa ma darasat
ginnaaw boobu Sëriñ Tuubaa da ko tarxi yéege ko dégg nga ay at yoo xam ni yi wu ne feeñ na fa fii ci Jurbel moo tax dëkk boobu ràppul Jurbel ràppul ndax la fa jaar moo tax mu ni fa haathihi buqatun qad shahadat ajaban min alxadimi xadimul Mustafa faalat dëkk bi le gis na kiimaan gune ci seexul xadim xadimul Mustafa moo tax dëkk boobu kawe fiha aqaama zamanan bacda xaybati fi lbaxri mujtahidan li diini fasdaharat ci dëkk boobu ci la seexul xadim toog ginnaaw bu mu jógee ci géej gi ab diir bu yàgg di jiyaar ci diine moo tax dëkk boobu daal di nekk dëkk bu siiw te naat fiha tarabba kathirun min akabirina min rijali ala yaday fashtaharat njaareem googu ñu wax Jurbel fa la ñu bari tërbiyoo ci sunu gaañu mag ñi sunu gaayu mag yi foofu la ñu tërbiyoo ñu ci bari ci ñoom moo tax dëkk boobu siiw fa cheikhuna saydul mahmudu ahmadu kan min haulaai fahum axlaaqum karumat sunu sëriñ bii di cheikh Mohamadou Kan bokk na ci ñooñi nga xam ni ci njaareem googu la ñu tërbiyewoo ñoom moo tax seeni jikko dafa tedd fa huwa alladi lam yaqul cheyan yulaamu bihi aqwaluhu xasunat afaluhu saluhat sëñ Modou Kan mooy ki nga xam ni mësta wax dara lu ñu koy yedde mësu koo def itam ay waxam dafa rafet ay jëfam rafet wa huwa taqiyu naqiyu alaalimu alwariu wa huwa alxalimu alladi awsaafuhu xasunat sëñ Modou Kan mooy ko ragal yàlla ki mooy ko sell ki mooy ko xam borom xam-xam bu bari bi mooy ko sàmm ki mooy ko lewet ki ay meloom dañoo rafet moom sëñ Modou Kan wa kaana muttasifan bi sabri murtadiyan lil qadri mustahliyan alaamahu fa xalat sëñ Modou dafa nekkan koo xam ni ki muñkat la bu mag a mag a mag te itam ku lu yàlla dogal mu nangu ko la woon te itam metiti jamono lu yàlla dogal itam te mu metit mu muñlu ko neexlu ko ba loola mel ni lu neex ci moom ama tawakkulu qad kaana yujibu man yaraahu xiina suubatu zamani arat wakkiirlu sëñ Modou nag moom ku mas a nekk ak moom danga ko yéem ni mu wakkiirloo ci yàlla di nga saa yoo xamee ni jamono indi na ay jafeñ-jafeñ ba nga gis na sëñ Modou wakkiirloo rek Alaaji Jaw nag war na fee nekk Alaaji Jàlla Jaw war na fee nekk rajaa te xam nga lii ay maqaama yi nga xam ni ci la góor yàlla yi yéege laay wax nii ndax maqaama yi ci la góor yàlla yéege moom lay lim fii moo tax ma ne ama tawakkuluhu qad kaana yujibu man yaraahu xiina suubatu zamani arat mu ne rajauhu ak yaakaar gu mu yaakaar yàlla xaw foo ak ragal gu mu ragal yàlla moom sëñ Modou wasuudoo akuk dëddoom ñett yi ak yeneen ishtaharat siiw na fil alamina ci mbindeef yi fa ma salat wa ma daufat mësta dañ ci jikko yi mësta dañ ci sëñ Modou Kan te mësta néew doole itam jëkkale yoo xam ne yu am doole ci moom la te moom la yore naka jekk wa kaana ahmadu mimman yudrabu almasalu bi zuhdihim wa bihi amdahu intasarat sëñ Modou dañu daa misaal ci moom ci dëddu àdduna daa bokk ci ñi nga xam ni bu ñuy wax ku dëddu àdduna ñu ne ndax mel na sëñ Modou ci dëddu àdduna te naa ñu ko ci xam ñëpp xool ko kiimaan la ci wan ci dëddu àdduna dégg nga moo tax ma ne Alaaji Jàlla Jaw nag war na fee teew ba dégg li may wax ci waayam ji waaw dégg nga wa kaana
wa kaana ahmadu moo tax ma ne wa kaana ahmadu mimman yudrabu masalu bi suhdihim wa bi amdaxoon tasarat ahmadu kan dafa nekkan koo xam ne kii kuy wone ku dëddu àdduna moom ngay wax naa ndax mel na ni sëñ Modou Kane ci dëddu àdduna googu moom dafa nekkan loo xam ci moom siiw ba fu ñu dañ koy wax ñëpp di ko waxtaane wa huwa almuhibu li rabbil alamina wa man walaahu qad kamulat awsaafuhu wa safat sëñ Modou mooy ki nga xam ni kii dafa sopp yàlla ak képp koo xam ni nitug yàlla la loolu ba tey ci maqaamay góor yàlla yi la mooy maqaamu almahabatu ndax maqaamay góor yàlla yi dama ko dugal fii waaye kii moo ci mel ni moo ci gën a kii almahabatu sopp cofeel ndax yooyu yëpp sopp yàlla ndax nit ki da ciy dem ba am ci maqaama ak yi ma fi yéel ci ginnaaw bi dégg nga maanaa dafay kii moo tax topp ma ko ndax bu ma ko guddalee dan fi fanaan moo tax mu ne wa huwa almuhibu li rabbil alamina wa man walaahu qad amulat awsaafuhu wa safat sëñ Modou dafa nekkan ku sopp yàlla ak képp kuy nituk yàlla sëñ Modou mooy ki nga xam melaw yi dañoo sell te mat wa kaana muttasifan bil joodi mustahiran bil basli ni'matuhu daamatoo man qataat sëñ Modou dafa meloo woon tabe dafa tiiwoon ci tabe sëñ Modou daana joxe maanaa ci ay jamono yoo xam ni dafa naqari woon jamono nit day ñëw ni ko sama kër ga dara nekku ca mu daal di yónnee ca ka nga xam ni moo aaye tey la fa nekk ñu nar koo togg sëñ Modou ni ko na ko indi ñu jox ko kii loolu nag dee naa nit mën naa tabe te doo ci yegg di jëlee lañ nar a togg tey indi jox ko kii nga xam ne dañu sama kër ga dara néew fa sëñ Modou def na loolu ba tàyyi loolu nag dañ koy seet ci suñu bopp bu nu ko bëgg na def ndax dina na ko man koo xam ni kii lii ci kër gi ni la koo togg tey moom nga ant na jox ko kii laaj nga xam daa ñëw ne sama kër ga dara nekku ci waaye bu ko defee itam buy kii rek leneen di ñëw waaw moo tax mu ne wa kaana muttasifan bil joodi mustahiran bil basli ni'matoo daamatoo man qataat xiiwalu sëñ Modou dafa sax te du dagg amal xayaau fa min awsaafi alanan falaasamat aynuhu xaddan wa man talaqat bu fekkee mbir yi lu mel ni am kersa nag moom kenn yemul ci sëñ Modou kenn melul na sëñ Modou ci am kersa daawul boyal bëtam benn yoon jamono bu ne dafay yemale bëtam fu mu war a yem rek waaw du boyal bëtam muy dem fu ko neex moo tax ma ne xasal maqaamaati kullan kaana mu'taliyan bayna rijaale faqul xayraatu kasrat sëñ Modou dafa dajale maqaamay góori yàlla yëpp te sëñ Modou dafa nekkan ku kawe ci diggante góori yàlla yi kon nag neel xayraatu kasrat yiw sëñ Modou bari na fa cheikhuna saydul mahmudu ahmadu kan shaat fadailuhu bayna alwara wa fashat sëriñ Modou Kane mi nga xam ne mooy sunu sang ay ngëneelam siiw na ci diggante nit ñi fu ne ñu naa sëñ Modou Kane ay melom di ko wax moo tax ma ne qad iqtada bi xadimil Mustafa fa gadat axlaaqu xayra axlaaqin alat wa samat sëriñ Modou lu ko tax a mel noonu dafa roy ci xadimul Mustafa dafa roy ci sëñ Touba jikkoom yooyu nit ñi yéem ci sëriñ Touba la ko royee moo tax mu ne faqadat axlaaquhu xayra axlaaqin alat wa samat moo tax sëriñ Modou jikkoom yi nekk ngën ji jikko nekk jikko yu kawe waaw ci sëriñ Touba la ko royee waaw sëriñ Touba moom fu mu royee moom
من هذا الخديم مقتدى بالمصطفى وبدا كشمس بين الورى أنواره السطع خديم المصطفى mi ngi roye ci Moustapha moom mu mujj mel ni jant ci bindeef yi sëñ moo dafa Sëriñ Tuubaa dafa mel ni jant dama leen koy wax ni leen Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fii ci réew mi bi mu feeñee di leen ko xool ci asamaan si tey fii mu ne biddiw yi ku xool da gis dara biddiw te jant bi moo leen làmb ne fii mu ne bu ñu doon fay jant bi ngeen gis biddiw yi ñu fees dell asamaan si waaye sëñ Tuubaa feeñ gi mu feeñ moo leen tax ñu réer mel ni nekkuñu fi te ñu ngi fi bi fi sëñ Tuubaa nekkee taalibeem yi rek am na ci ñoo xam ne ñi mën nañu war jamono waaye ginnaaw da leen a kawe moo tax ñu nangoo laxasaayu topp ci moom loolu mooy li am ma di leen ko misaal ci jant bi tey fii mu ne yéen bu ngeen xoolee jant bi asamaan si da ngeen naa gisuma ci biddiw waaye biddiw yaa ngi fees dell ci asamaan si bu jant bi doon fay rek ngeen di ko gis guddi la jant bi làqu bu ko defee ñu feeñ nde jamono jone ñu ngi fi Sëñ Tuubaa mi ngi fi woon ak wàlli yu bari waaye wàlli yooyu dañoo daal di ñi ci yàlla kii dañoo daal di wëlbatiku daal di ko jox seen bopp Sëñ Moodu mi mu leen di waxal ba mu daataa dem ci Sëñ Tuubaa wàlli yu mat kaamil la moom Sëñ Moodu mi leen di waxal ba mu daataa dem ci sëriñ bi wàlli yu kaamil la ndax moom dafa ñëw rek daal di kii daal di aw ca yoon wa waaw loolu mooy li am Sëriñ Tuubaa nag jàpp ko defaraatal boppam nag bee fa neex yàlla moo tax Sëñ Moodu naqaree yemal noonu maa ngi bi nu nekkee gone maa ngi fàttaliku bu nu àndir Sëñ Moodu dem foo xam ne mel ni Tuubaa ay sëriñ dafay daje dañuy xool sëriñ ci nu naa ñi kii daal duñu sëriñ te booba ay gone lan ndax diisaay bi Sëñ Moodu diis bi mu am nu ci sunu xol nu ku nu gis rek ñu ni mbooloo topp la dañ naa kii du sëriñ de waaw ndax boobu Sëñ Moodu koo ko dendaleel mu wat la Sëñ Moodu ngay gis nit koo xam ni kii ku ko mësta gis itam boo dajeeg moom daal di xam ni waaye yàlla jaa ngi nii ñi nga xam ne ay nit yi tubaab lañu nga xam ne ñoom ay sëriñ ak yooyu sax kii leen ñoo gënoon a gëm Sëñ Moodu ndax itam da leen a won lu ne xettale leen lu ne waaw maa ngi yeman fii dafa waxam ne hada alxadim muqtada bil mustafa wa bada ka shamsi bayna alwara anwaruhu sataat ma ne xadimul Moustapha boobu mi ngi roye ci Moustapha Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la Sëñ Tuubaa roy ba mel ni mel jant ci bindeef yi leeram yi di jolli ma ne wa hakada yaqtadi la atbaaw ahmada kan bihi wa qad kasurat amaluhum wa safat waaw ngeen yaakaar ne Sëñ Moodu dina mel noonu ba noppi taalibeem yi nag mel nan déedéet dinañu am melo ñoom itam moo tax ma ne wa hakada yaqtadi atbaaw ahmadu kan bii ni ki noonu ni la taalibe Sëñ Moodu roy ci Sëñ Moodu ñoom itam ba ñu ràññi ko maa tax ma ne wa qad kasurat amaluhum wa safat taalibe Sëñ Moodu seeni jëf bari na lool te sell na mahabbatu cheikh wal axlaasu wal amalu mahabbatu cheikh wal ixlaasu wal amalu li ajlihi xaslatun fihim qad ishtaharat taalibe Sëñ Moodu kan yi ndax lii li tax ma def ko Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaa xaadimal muxtaar laa tansa saxbahu faman yansahum fal matxu matxun muxattaw dañuy xaadimul Moustapha yaa ngi tagg rek Moustapha bàyyi saaba yi
ah yow sa woy wii te ñoom ku bàyyi saaba yi di woyonante bi rek te woyoo leen sa woy wi de am na njuumte moo tax mu ne Abubakrin Sadiq daa tàmbali ci ki nga xam ne moo jiitu ci saxaaba yonante yi ba noona moo tax loolu moom laa fàttaliku fii ma ni maa ngi woy sëñ Modou Kane te gis naa ni taalibeem yi am nañu melo woo xam ni bii ràññi ko la te bu ma ko wooyee nii ma wooyee sëñ Touba war naa koo wax war naa woy bi war naa làmbaale ba ca ka nga xam ne moo ko duy muy sëñ Touba waaye nag bi ma ñëwee itam ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Modou Kane itam te am melo woo xam ne bii ñëpp xam na ko ñoom de war naa leen ci wàccoo maa tax mu ne mahabbatu cheikh wal ixlaas wal amalu li ajli xaslatun fii qad ishtaharat sopp sëriñ bi waaw kan ngeen yaakaar ni moo gën a sopp ab sëriñam taalibe sëñ Modou Kane ndax yéen nangu ngeen ko sëñ Modou Kane ni ko taalibe mi bëggee wax dëgg yàlla bariwuma gis ku ni bëggee sab sëriñ ndax du dëgg man de loolu laa gis moo tax ma ni mahabbatu cheikh wal ixlaas wal amalu li ajli xaslatum fiihim qad ishtaharat nee na loolu jikko la joo xam ne ju siiw la ci taalibey sëñ Modou ñëpp koo xam ku ne xam na ku xam taalibey sëñ Modou xam sëñ Modou xam ni ko taalibe mi bëggee wax nag balaa neex danga koy wax ka nga koy waxal xam ni lii mooy li am sëñ Modou ni ko taalibe mi bëggee bariwul ku ni bëggee sëriñ ndax moo na mel moo tax ma ne mahabbatu cheikh wal ixlaas wal amalu li ajli xaslatun fihim qad ishtaharat sopp sëriñ bi sopp sëriñ Modou Kane ak sellal ak liggéeyal ko nee na jikko la joo xam ne ji siiw na ci taalibey sëñ Modou Kane bu dul dëgg rek na ngeen ma ni bu leen ma rus nee na loolu de du dëgg waaw moo tax ma ni taqabbala allahu amal aljamii wa jaasahum bi xayrin fa hum amalum xasanat ma ni yal na yàlla nangu ci liggéeyam ñépp te fay leen aw yiw ndax ñoom kat seen jëf ji rafet na ya rabbi salli ala almuxtaari sayidina wala ali wa saxbi ma shamsu duha talaat kon nag yàlla na yàlla julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saxaabaam feek jant baa ngi fenk wal tarda an xaadimi almuxtaari xutwatina wal taqdi xaajatina kullan walaw kasurat yàlla na nga gërëm itam xadimul Mustafa mi nga xam mooy sunu royukaay wal taqdi xaajatina yàlla na nga faj sunu aajo yëpp nee leen amin walaw kasara doonte bari na itam bari nuñu aajo lool nag moo tax ma ne walaw kasara doonte bari na itam yëpp yàlla na nga ko faj rek wal tarda an cheikhina al mahbubi ahmada kan fa amruhu nicmatun amat wa xat sabatat na nga yàlla na nga gërëm sëriñ Modou sunu sëriñ bi nga xam ni buñ sopp la sëriñ Modou wax naa leen ko ku ko xamoon moom loolu yàlla ku ko defaloon ku ko sopp xam rek danga koy sopp moo tax mu ne cheikh na al mahbubu sunu sëriñ bi nga xam des koo soppan te muy Ahmadou Kane fa amruhu nicmatun ak dundam gépp xiiwal la woon xiiwal la amat goo xam ne matale ne xiiwal gu matale lu dundu sëñ Modou xiiwal gu matale la waxat sabata te sax na nag alhamdulilah nee na sabata sax na nag loolu nag ya amin du nekk lu fi jóge nag muridun saadiqun soppe boromam te fees dell ak Sëriñ Tuubaa